del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. léegi mbooloo mi waa Alaaji Demba Ka mën naa agsi Alaaji Demba Ka mën naa agsi Demba Ka léegi nag mbooloo mi dañuy dugal nag Ndiallo Amadou Ba bu ñaan na ñëpp toog nu ñaan na ñëpp toog nu ñaan mbokk yi na ñëpp toog Abdoulaye ne léeg-léeg mu am ñu fii ne yàlla day tagg yonent bi way naka ala xuluqil azim waaye yàlla tag teg ne bàyyi li man yeggoon naa Cheikh Moutada fu sëy ne bu te yemoon ne sëñ Moussa bu ko gisatul du toogoon ne moom mii day ñëw di ko fekk si ndax xam na ni ñoom ku ñu jàpp ne yàlla rek ay mooy tax waaye teewul wax na ko ni ko moom parewul ni sëñ Moussa lu mu doon def lu mu daan wax wala ku mu daan jàpp ma jàpp ko ndax bokkul ne ñoom kat nañuy jàppee leneen la ne ñun nag ne sunu ñàkk solo tax na bala noo jàpp dañuy seetlu jàngat ne bu ñu gisul lu ñu xam mbaanu ne ba tax na ne Youssou dafay wax ni sëñ Maam Moor mooy sëñam ne mu waxoon ko ni ko bu jibee ci sa kàddu lay jibee ndax sëriñ responsabilité la du pouvoir du loo xam ne boo ko waxee ni dangaa war a jàpp ni ne kii ko wax da nga koo sas da nga koo teg loo xam ne moo la war a wekk waaye du nguur boo xam ne ku ñu kii sama sëriñ rek nga defe ni kooka dafa nekk sa suuf ne moom day gisul ko noonu ne Sëriñ Tuubaa gisul woon noonu ne diini gisul loolu ne li taxit ñoom pël bi du tey ne démb mi ngi koy wax ne jege na juróom fukki at mi ngi doon jàng ñëw di wakaas nekk ci biti moom mu Youssou di ndaw ne ngeen yéen ñaar ngeen di tase Touba ne du ñu am sax añ bu ñu añee ne kër gi ñoom itam dañuy bëgg di def dara te yoruñu woon booba ñoom ñaar lu am solo ne kon diggam ak Youssou yàgg ne boobu ba tey ñu ngi koy sàmm njaboot gaa ngi koy sàmm ne kon nag li ko fi indi da ko fay fekk loolu yéen bu ngeen ko suuxatul woon moom kon moom mii fokk bu di ko suuxat moom waaye bu ngeen suuxatee ba mu jóg nag ñu retiré wu toog bàyyi màggal boppam mu màggal boppam wala bu dee rek waaye ñoom daal daañu suuxat yàlla def na nag mu suuxat yéen ngeen di ko wattu ne loolu moo tax ñoom ku xam ne du war a nekk lu rëy ne démb moom mi koy nettali defe naa ni wax naa ko laata moo ñëw ca morgo ba
ne ci oto la ne mu woo ko ni ko góor gi ne dafa sonn lool ñaanal ko mu ni xëy na kon moom bu xëyee ñëw seet ci ko léegi ci biir oto bi wàccu ci la wax ni baax góor gi kat fax na noppalu nekkoon démb la mu demee lépp mbirum yàlla rek la ndax yàlla mooy yàlla kenn mënu ko def ne jombul sax nit dana ko defee moom it mu bàyyi nit muy xalaate noonu boo ko nee dama lay nax sax wax ko lu nekkul ci yow mën naa mu topp la ca nit dana ñaan loo xam ni du lu am solo sax te yàlla rek lay ñaan yàlla may ko nag nga xam nga ni loola kat naxe la waaye boppam lay nax ne mu mel ne kon bis bi ak ñi fi demee addinaa demee noonu ne démb wax na la ko fii kenn du fi des ñëpp ay dem te lu ca gën a garaaw nag mooy kenn xamul kenn nga koy def ak koo koy defee ak noo koy def ne kenn képp a ko yor muy yàlla nee na bàyyiwu ko ci loxo kenn ne xëy na nag am na ñu cee xamal tuuti waaye loolu affaire am la li ñu xam daal moo ko yoral boppam nekkoon nag góor gi wàcc na dund na fi lu yàgg te noonu lañ ko mën a waxee dund bu yàgg mooy fexe ba boo fi jógee bàyyi fi dara kenn du wax ci yow wala ñoom gisuñu loo xam ni bokk naa lu baax lu baax nga koy dégg kooku nag boppam sax la ko defal waaye dana protéger waaye ñu fa bàyyi ñu fi bàyyi ndax loolu nit ci ëllëg nee mi ngi wax jëmm bi Sëriñ Tuubaa dafay ñaan ci ay bindam ni boroomam dafay wax ni samay bàkkaar sëñ njëbbalu ko sëñ njëggalu ko ne loolu nag lépp li muy wane seenu ragal yàlla ñoom xam ni yàlla njëggal ak yërmande mooy jàllale ku ne nit mënul def dara lu ko jàllale fenn ndax coobare na kon nag yàlla moom yi nga xam ni moo am yërmande te moo mën a sori nit yàlla ko sori na itam buñ ko fekkee mu yàlla yërëm mu jéggal ne loolu rek la ci noonu ñu de ne ñi fi nekk sëñ bi ne ñi fi ne mën nañ ko toogal ne Serigne Ndiaye Boune mi leen toog Amadou Ba Moustapha Ndiaye bokki ak Alaaji Mansour Mbaye mën nañu fee toogal al Cheikh Omar Anne bokk alpulaar bi ne mën na ko toogal léegi sa Ndiaye bi ñu demee Amérique te bàyyi di ko bàyyee yéen del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information